wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida xada fakka xabala xada bastafada la fa dur wala wa nafku jaayi. mbokk yi maa ngi leen di ziyaara bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di jéggalu di tuub bu baax a baax ci géej gi wàcc fii ci daara ji. wax nañ leen itam képp koo xam ne rek bëgg na di yox waa xam-xamam saa su ne wala di laaye biir ak mbokk taalibe yi, am na groupe université Asrar bu ñu ubbi. képp ko ca bëgg a lot na tàbbi rek incha allah mun nga jaar ci numéro yooyu nga xam ne bëgg na ku ko seetal ay mbiram wala ñu defal ko ay ñaan incha allahu rabbi mun na jaar ci numéro yi. gannaaw loolu itam ñu jublu ci liggéey bi rek. gannaaw lii moo te mbokk sëriñ yu bari di tooñ sama mbokk mi sax sànk ci ngoon di ko wax moom xam naa ko ci feen ay million sax day daw waaw wallahi lépp rek alhamdulillah. ki nga xam ne dafa bëgg ab soxna, waaw mun na bind lii talsam yi bu jàkkaarloo incha allah. bés bi dafa am bés nag buñ koy bind mooy bésub àllarba te dañ koy bind itam ci àlluwa lañ koy bind. waaw incha allahu rabbi ñu def loolu saafara bu ko defee ñu fexe soxna si jëfandikoo ko. li mbokk mi di wax donte itam danga ko reyal ay waajuram des na la bëgg ba nit ñi dinañ yéemu ci bëgg bi. léegi nag duñ ci commentaire, dañuy bàyyi rek incha allahu rabbi ngeen tàbbi ci. yal na yàlla def ci barke bi jaxi sayyidil wujudi wàlla masuud di ñaan ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. di leen ñaan ngeen abonné tey partage vidéo yi, dina itam jàppale ñu ci liggéey bi incha allah. jërë ngeen jëf.